bismillahi maa ngi leen di jaale jëwriñu Seex Bamba borom kamaali moo fi desoon ci doomi Seexu Bamba bur Yàlla yóbbu ko mu fekki Bamba moo fi newoon xalifatul ilaahi Sëriñ Saaliw Mbàkke moo doonu Xaadimu Rasuulillaahi moo yeesalaat tariixatul muriidi ba ñépp xam muriidi xam mariidi moo dalaloon xel yi ba ñépp jaaxle waaye de tey xol yépp bég ci loolu cey Mbàkke Balla yow yaa matal liggéey bi. salaamaaleykum mbokk am internet ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal tey nag ñu ngi woon fii Massalikul Jinaan fekk si fi nag waa fondation Sopp Serigne Saliou ku xam ne fondation Sopp Serigne Saliou doxuñu ci lu dul di def li Serigne Saliou daan def di def yor ay teraanga di ko yóbbul ndongay di dem ci xasida yi ci lépp daal. tey nag buñ fi ñëwee tey mooy journée xasida yi parce que ku ne Serigne Saliou mënut a jóg ci yoonu murit tey nag waa fondation bi di ko fi jagleel journée xasida wàccee kaamil jagleel ko kooku di sunu waaji di Serigne Saliou xam naa ne dañuy ñëw seetaane ji kuréel bi ak xasida yeeg yooyu daal. حميد إلهي الذي جرني إلى خدمة المتخصص حميد إلهي بسوء الطيب لديه ختاما بفوز soxna si maa ngi leen nuyu fàttali ñu tur bi waay. soxna Idiya Thiam Serigne Saliou. bëggoon nañoo xam fondation bi naka lay doxee ak ba ngeen ci duggee naka ngeen ko gisee ak yokkute beeg yooyu ci lan moo waral daal fondation Sopp Serigne Saliou. auzu billah bismillah inna waliyallah wa inni a'uuzuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñuy ñaari waajur di ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool tànd ak wér di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mu yàgg fi lool te wér. soxna Idiya Thiam mu Serigne Saliou comme li nga wax rek fondation bi moom ay ndaw yu dajaloo la fas yéene liggéeyal Serigne Saliou ndax Serigne Saliou ku ne xam na ni dafa laajoon ndaw ñi Serigne Touba ñu nag dañu nekk ay ndaw yoo xam ne dañoo dajaloo. benn objectif rek la ñu am muy gën a jëmmal liggéeyal Serigne Saliou bi ay soxna daje fi ak ay góor yàlla ñu créé ko ci lu mel ni daanaka ci nouvelle technologie yi ñu koy wax Instagram ñu daal di ci daje soxna yeeg góor yàlla yi ku bëgg a adhéré ci groupe bi ku ci mel ni suñu jëwriñ Ibou Laye moom ngay fexe contacter mu fexe nu ñu la dugalee ci biir daara ji macha allah ñu fi def nag liggéey bu am solo waaye liggéey bi nag dafa am lu ci jiitu. ndax ndigal lañ ci am ndigal li bàyyoo ci Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Saliou moo ñu jox ndigal
ñu taxawal fondation bi macha allah fas yéene ci liggéey Serigne Saliou. bisimilah sëñ bi ñu ngi ziar bu baax a baax tur bi naka la. ñu ngi delloo ziar bu baax Mouhamadul Amine Baara Mbacké. waaw ñun de bëggoon nañoo xam fondation Sopp Serigne Saliou bi nan lay doxee ak yéen yitte ñoo ko tax a jóg. ginnaaw bi ñu sante yàlla sunu borom subhaanahu wa taala julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu it mbokki jullit yëpp ak it mbokki taalibe yëpp di it am mbégte ci bis bi nga xam ne mbooloo mi amal nañu ko te mooy fàttali ko Cheikh Saliou mi nga xam ne naam kenn du ko fàtte waaye nag amal bis bi dundal ko ci alxuraan ak xaside yi ñaanal ko ci ndax muy loo xam ne bokk na ci lim gënoon a fonk ci bi mu fiy nekk waaw ñu gis nag fondation bi ni muy doxee te mooy mbooloo moo xam ne dañoo dajaloo ànd am yéene liggéeyal Serigne Saliou te liggéeyal Serigne Saliou mooy liggéeyal Serigne Touba ndax liggéeyal Serigne Touba rek la fi bàyyi. kon laajte lan moo waral fondation Sopp Serigne Saliou bi ak naka ngeen def ba dugg ci ba dajale mbooloo mu tool nii di liggéeyal Serigne Saliou kase leen tax a jóg. bisimilah anjubillah barkeb Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou waaw ñu ngi nuyu mbokk taalibe yi fi teew yëpp di leen nuyu fondation bi nag mën nañ ni yàggul dafa ànd ak ndimbalu Serigne Saliou rek moo tax mu agsi fii mu agsi ndaxte bu amee at ci lay yem mais zone bi du zone Dakar gii rek am na ay zone Saint-Louis zone Louga zone Kébémer yaatu na Sénégal gi yëpp fu nekk am nañ fa zone extérieure aussi mais adhéré ci tamit jafewul parce que adhération bi 2150 ngay joxe sa carte de membre ak sa social ndax ñun ci social rek la ñuy dox chaque fin du mois 1150 social loolu mooy liggéey bi te liggéeyal Serigne Saliou Khadimou Rasoul rek ñu tax a jóg moo ñu ñor ñuy nag ay ndaw xale yu ndaw a ci nekk yoo xamante ne ni liggéeyal Serigne Saliou bëgg Serigne Saliou rek moo leen ñor waaw. waaw soxna Mamy ba nga duggee ci fondation ba tey ban yokkute nga ci gis daal. loolu de dañ naan alhamdulilah parce que ñun suñu adhération ci fondation bi fierté la ci ñun parce que yokku nañu ci côté bëgg Serigne Touba gën a xam Serigne Saliou mi nga xam ne moom la ñuy bëgg doon ko bëggulu gën koo xam. di durus ci xasida yi yiw sell nangoo liggéeyal Serigne Touba doon ay ndaw te nangoo koo liggéeyal waaw adhération bi kii bi moom suñu dugg ci biir fondation bi moom wax dëgg yàlla yokkute kase la. soxna Mamy est-ce que doon ndaw nekk ci fondation bi di liggéeyal Serigne Saliou donte jamono ji tërëji gi mu tërëji est-ce que yomb na lool. yombul ndax lu mel ni 28 décembre tey. jëm 29 ba 31 décembre. ku ne xam na ni doon nañ ko waajalee neneen nu dul nii te programme bi day wéy ba 31 décembre da ngay dégg ñuy woote fu ne kon ay ndaw yoo xam dañoo nekk seen buntu àdduna bu ñu jëlee loolu lépp yëngu-yëngu jamono ak ni jamono ju mel ñu jël loolu lépp teg ko ci ginnaaw bëgg ku dul Serigne Saliou di ko liggéeyal jël seen temps di ko fi pet tey boo leen woowoon jour 31 décembre dañuy ñëw passé ko fii avec fierté nag wax dëgg yàlla ndaxte daa am lu fees ci suñu xol bi te moo ci nekk te moo ñu ëppal solo lépp tey bu mun naa wànne moo fi tegoon jamaa woote fee Serigne Saliou ñun ñii seede yàlla ñun ñëpp mun nañoo fipp aw ndoye dem ca Serigne Saliou. bisimilah sëñ bi ñu ngi ziar bu baax a baax tur bi naka la. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax tur bi Baye Cheikh Ndiaye la yore wàllum communication ci fondation Sopp Serigne Saliou bi. waa jëwriñ Baye Cheikh bëggoon nañoo xam fondation Sopp Serigne Saliou bi naka lay doxee ak. lan mooy njëriñam daal. auzu billaahi samiil aliim min ibliisa sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim sadid lisaani nawir janaani safi amaani washid baraay ak xalifatul aam di tariixatil muriidiya ak Cheikh Muntaxal Bachir yàlla na fa yàgg lool te ànd ak wér teg ci si Cheikh Fall jëmb mu yàgg fi lool ba lépp lu ñu ñaanal sëñ Muntaxa mu dal ko di jiital siyaar gi tamit Serigne Cheikh mu Serigne Saliou nga xam ne moo waral lépp. jiital leeram gi nga xam ne moo fi nekk muy Serigne Bara mi di ko siyaar bu baax Mbacke Balla di ko màggal tamit waaw soxna si fondation bi ni muy doxee mooy ñun moom li ñu war mooy liggéey dara ñoruñu dul liggéeyal Serigne Saliou waaw ci ndongam yi waaw ci topp ay tànkam
waaw déglu ay ndigalam waaw bàyyi ay tereem waaw tey nag dañoo ñëwoon fii Masalik defal ko lii nga xam ni moom rek la bëggoon muy jàng alxuraan jàng xasida moom Serigne Saliou. jërëjëf waay ñu ngi kontaan rafet nañ wax ci bu baax a baax. Soxna Diarra bëggoon nañoo xam fondation Serigne Saliou bi nan nga ci tàbbee ak ba nga ci duggee yan yokkute nga ci gis. fondation Sopp Serigne Saliou bi amaatu may ziar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay fondation bi su duggee yàgg na at bi mu commencé xanaa 1 mois rek si la si bi. macha allah Soxna Diarra est-ce que yomb na doon ndaw di liggéeyal Serigne Saliou nekk ci xasida yi donte jamono ji fi mu toll nii. ay yombul de wax dëgg fa yàlla xanaa tawfeexu Serigne bi moo la siy jàppale rek mooy tax nga mën ko ak sa bëgg-bëgg ak sa pas-pas waaye yombul moom nekk si moom yombul Pastef rek moo la siy jàppale ak ndimbalu Serigne bi. macha allah Soxna Diarra kàddu yi rafet na. soxna Ami ñu ngi la doon laaj ci sa dugub ci fondation Sopp Serigne Saliou bi ni ngi ci tàbbee ban yokkute nga ci gis donte nekk ndaw yombul lool di liggéeyal Serigne Saliou. waa bisimilah barki Serigne Saliou waa fondation bi moom niñ ci tàbbee moom naa gis ay ndaw rek yu farlu loolu di liggéeyal Serigne Saliou ñu gis ñu boole ci Pastef ak fulla ak fayda. ñu am ci yëg-yëg loolu ndax dañoo nekk ay ndaw yoo xamante ni dañoo teel a bëgg Serigne Saliou depuis ndaw ñu gis loolu ñëw adhéré ci fondation bi bokk depuis boobu ba léegi moom rëccuwuñ ci leen xanaa yéex ak bokk gi rek lañuy rëccu mais macha allah fondation bi moom yokkute rek lañ ci gis liggéeyal sëriñ bi waaw dox ci yàlla bëgg durus suñuy xasida waaw ñun daal loolu lañ xam te rëccu ma benn yoon lu ma ci bokkee. soxna Ami naka lan ngay wax ndaw yi nga xamante ne donte dugg na ci fondation bi xamuñu lu muy jëriñ nekk ci beneen yoon lan nga leen di wax. waaw di leen wax rek ñu ñëw parce que lii moom yokkute rek la nañ ñëw adhéré bokku ci liggéeyal Serigne Saliou liggéeyal Serigne Touba waaw. ndaw yi nag maa ngi woo ñëpp di leen wax ne fondation bii gaa nit ñi moom mën nañ ko jëlee neneen ku nekk naan waa daayira yi lii farantoog yu kenn xamul waaye fii suñu jëwrin bàyyiwuñu benn yoon daf ñoo jël def ñu comme ay rakkam daf ñu am comme ay doomam ku ci ne di la woo di la nemmeeku di xam ci lan nga nekk di la conseiller di la digal lu baax di ñu ñaax ci jàng bi ñu téye suñu jàng yàqaluñ dara ci fondation bi yokkute rek laa ci gisee man moom rëccuwuma ci dara te xarit yi ma xam ak samay mbokk ak ñëpp ku ci ne rek dama naan la ñëwul adhéré te ku ci dugg rek yaa ngi gis fondation bi ci ni ñuy doxee. soxna Ami yombul nekk ndaw weer bi kër ñëpp xam nañ ban façon weer la tey jii ngeen ñëw di def journée xasida di ko jagleel Serigne Saliou. waaw yomb na yombul ku ci nekk ak li nga bëgg rek ak sa gëm-gëm. xëy na ñeneen leneen lañ gëm waaye ñun lii dafa nekk ci suñu xol ñu bëgg ko lool moo tax ak fépp fu ñu mënti fekk ak weer beeg lu ne dañoo teg lépp ci suuf xam ne lii mooy dëgg mooy njëkk te mooy mujj waaw. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal soxna Ami bu baax a baax a baax. jërëjëf soxna Diarra. bisimilah sëñ bi ñu ngi ziar tur bi naka la. dellu ziar bu baax man la jëwriñu Amar Sylla jëwriñu fondation Sopp Serigne Saliou Mbacké zone bu Dakar. waa jëwriñ Amar dañoo bëggoon a xam fondation Sopp Serigne Saliou bi nan la tàmbalee ak yan yitte daal ngeen ciy def ba mën a dajale ndaw ñi ku ne xam na ne bisu 31 décembre weeru 31 yombul dajale fi ay ndaw di jàngi xasida. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barkeb Serigne Saliou Mbacké macha allah soxna si laaj nga laaj bu am solo lan moo tax fondation bi lan moo ko tax a jóg. ci li ëpp solo li ko tax a jóg mooy Serigne Saliou Mbacké waaw ku ne xam na ni Serigne Saliou Mbacké ni mu yaatoo woon ci zaahir ak ci baatin waaw mën nañ jël zaahir si rek li mu dajalee woon mbokk jullit yëpp di ibbi ay daara di sanc ay dëkk di boole ay nit am yërmande lool ci mboolem jullit ñëpp di ci tax ci murit dong ñun nag loolu moo tax a jóg fondation bi bu ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo. waaw soxna Aïssa ñu gis ngeen nekk ay ndaw tëral benn fondation ñu koy wax fondation Sopp Serigne Saliou
di ñu koy wax fondation Sopp Serigne Saliou naka ngeen ko dundee ak ba nga tàbbee ci fondation ba tey ban yokkute nga ci gis. bisimilah barke borom Touba jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou alhamdulilah dañu santaat yàlla bu baax a baax laaj nga ñu loo xam ni am nañ si mbégte lool sax rawatina man mi nga xam ne saa su ne ci loolu laay woyal di waxtaanee Serigne Saliou Mbacké ci biir fondation bi mbégte biñ ci am nag maanaam buñ ci bokkee ba tey gis nañ ci yokkute ak tawfeex ndax bëri na si jamono ji nga xam ne maanaam nekk jeune yombul nga topp si yoon bi nga xamante ne moom la Serigne Saliou woote ndax moom kat moo ko waxoon jox leen ma ndaw ñi ma des si ñoom di Serigne Touba doon des si mag ñi doon te yow ma ko sàllaaw ma barkelo kon sàllaaw ñun mbégte bu baax ak changement lañ ci am ndax génération bi tey koo ci woo la leen njëkk a wax damay dund sama jamono bala ma koy weesu te foog naa ne yàlla wàcce wuñu fi pour ñu dund ak jamono dañu fee wàcce pour ñu lan ñu koy jaamu kon buñ duggee si fondation bi foog naa ne dañ ci santat yàlla bu baax ndax mun naa ne bu dul man am na mbokk taalibe yoo xam ne ci fondation bi lañ muuroo si lañ leen changé si lañ xam kam mooy Serigne Saliou ndax mun naa ne ñoo xamante ne xam nañ Serigne Saliou nii mais xamuñu exactement jaar Serigne Saliou kon buñ bokkee ci fondation pour man mbégte bu baax a baax lañ te di ñaan yàlla mu yokk te suñu xel ak suñu njott mu weesu fii dañ ci santaat bu baax. macha allah kontaan nañ rafetlu nañ waxtaan. ñu ngi leen di jaajëfal internet enquête 221 lii lañ leen andiloon fii ci Masalikul Jinaan ànd ceeg waa fondation Sopp Serigne Saliou doonoon journée xasida di leen wax na nag enquête 221 ñëpp lañ fi nekkal bépp